bismillah fini agala ya Allah sawi baqa adim di fiqa ya Allah auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant waaye di beral ak nuyoo tamit sunu wasila sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Kara ñu ngi koy siyaare bu baax di ko baal wax di ko balaa di ko ñaanal yàlla na ko saa borom yàggal loolu te guddal fan ak wér kenn waaye noonu la ñuy tamit si mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu toogandoo ku ne xam na ne ñu nekk si wàccaay métti woon na boobu waaye yàlla suñu borom dogal li may dogal ba lépp yem kon ban toogaat fii talaka sant bi gërëm kon loolu dañ naan alhamdulilah rabbil alamin waaye ñuy sant bu baax ak a gërëm ñi nga xam ne mooy suñu mbokki bopp yi suñu mbokki dëkkam ñoom lañ bokkaloon wàññi bokkaloon màggal bi bokkaloon bis bi ñu ngi leen di sant amel ak cant bu wér a wér a wér a wér boo xam si am nag tàmbali waaye amatul fay di ko doore tamit suñu mbokk soxna yi dama naan bu lépp jagee rek ñoom ndax soxna moom kenn mënu koo fay maanaam màggal gi li muy rëy wala li muy yaatu ñoom ñi mënu see manqué ndax buñ si manqué woon yi mën naa ne dara du def moo tax ñu ngi leen di beral seen cant ak seen nuyoo ak seen siyaar di leen xamal ne it yëf yi moom nii dong la maanaam tàmbali boo gis si benn rek lay commencé waaye nag benn njëkkoon naan métti waaye tey ren it dama naan neex na ndax da naan alhamdulilah képp bu dikk lekk nga bu suuf naan nga ba man kon loolu rek ak cant la waaye bu loolu jàllee tamit ñuy ñëw tamit li nga xam ne mooy déereb sëriñ muy Ashabul Jannat ñu ngi sant membre yi déereb yëpp di commencé di si président ba ki mujj a bokk si daayira bi di siyaare tamit jëwriñ Baye Cheikh mu féetewoo si diwaanu Dakar waaye noonu la ñuy berale am nuyoo tamit Serigne Modou Mbacke muy kilifa moom si daayira bi lool am si ab taxawaay am si ab ràññu am si ak soññ man de dama naan daayira bi fu mu agsi ginnaaw yàlla suñu Modou Mbacke moo fi agsi ndax daayira bi duñ def loo xam si suñu moo déggu ko wala duñ dugg loo xam si suñu moo déggu kon loolu ñu ngi ko si sant ndax ndéem bokk na ak sëriñ bi waaye bokk da koy jël teg ko fële futti ko doon bàyyi faalu sëriñ ñun taalibe yi ñun suñu Modou Mbacke daf ñoo yeesi loolu yeegoo gi tamit dañ ko si sant di ko si gërëm waaye ñuy sant tamit suñu wasila man de dama naan ginnaaw yàlla ak mbokk man Cheikh Mouhamadul Kara ñu laa des barke alxuraan karim barke Serigne Saliou am na nu ma meloon trop ba daw mu sigg xool nit kon ginnaaw yàlla bu ma demee ba am sama yëfi bopp wala nit ñi di ma dégg fu ne wala ñu may gis fu ne wala ñu may xool fu ne wun na Serigne Saliou dama koy sant ndax am na loolu def ñun ndax moom mii de seetaanul genn ndaw damaa xam nag nga ñàkk bëgg lu baax waaye bu bëggee lu baax seetaanul mbindeef ndax addiyaam ak alalam ak boppam lépp si nit ñi la ko def moom soxla ko dara si boppam lépp doomu aadama yi ko tax a jóg kon loolu ñu ngi ko si sant bu baax di ko si gërëm di ñaanal tamit mbooloo mi daje fii ñu ngi leen di ñaanal mboolem lañ mënoon daaw bu déwénee yàlla noonu lu ko raw asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ku nekk si turam ak santam di jiite ci ñëw bi sëñ Kara mi nga xam ne moo waral jotaay bi buñ ko nuyoo nag ñu nuyu nañu nuyoo soxna yi ñu ngi ci jiital soxna Muslimé mi nga xam ne mag la ci Kara kàddu yi sant rek la ak soññante waat ak ñuy sant sëñ Modou Kara bu baax ndax xëy na bisub sëñ Modou Fadiam yi yàgg nañ cee am bëgg-bëgg ak yéene mais buñ ci demee ba am ci ay jéego yuñ ciy doxee ginnaaw yàlla moom la ñu ngi sant sëñ Modou Kara di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram di ko ñaanal li mu bëgg ci bisu maamam bii yàlla na def lu kawe njortam yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram may ko magam jii di mustiñam comme ni ko Abdou Fall waxee rek ñun ni sëñ Modou Mbacke doonee soññee ci bis bi la soxla muslim yi doonee soññee ci ñun soxna yi ci bis bi ndax mënoon naa toog fii lépp di ko fee loolu lépp defu ko dafa summeeku doon bàyyi yaay faalu maamam ñu toog ci ginnaaw ànd koog soxna yi sant rek lañ ci def ndax bis bi moom yokk rek lañ ci gis waaye gisuñ ci wàññi di sant sëñ Modou Kara xam ne sëñ Modou Kara jëmm jëloo xam ne nii yeex gee jaxasoo ñoom la ñuy réccu waaye yéen donc moom 5 minutes rek bu li ko ni kii waxee Abdou Fall boo bëggee lu baax ab jàngal la ci yow duñ ko sant dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram yàlla musal ko ci lépp luy ndokk
bis bi ñu dem ba di ko dégg fi ñuy dégg bis yu mag yëpp te rafet nañ njortu ndax jëmm la joo xam ne ku neex a àndal liggéeyal la ndax xeebul kii xeebul ko ñëpp la yamale kim xam démb ak kim xam barki démb ci ñim àndal ba muy tàmbali ba fii mu toll ñoom lay àndal changé wul ci dara kilifa gu neex a àndal la ñu ngi koy sant di ko ñaanal di ñaanal mboolem ñun ñëpp ñu àndandoo takku ànd ak moom liggéey bi te xam ne liggéey bi moom tànk kanam la waaye amul tànk ginnaaw liggéey Serigne Touba nag ku la ci woo ku ne rek xamal ni bëgg na la te lu ci waaye def defaloo ko sëñ Modou Kara sa bopp nga ko defal ndax bu fay ba ñëwee yow lañ koy fay maa ngi jéggu bu baax di tuub ci kàddu yi. maa ngi santaat bu baax Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou di wax jërëjëfaat Serigne Saliou di wax jërëjëfati Serigne Saliou maa ngi jégalu lu baax nag kàddu yi daanaka sax kàddu yi motu woon na ko waaye sëñ bay joxe digal daanaka suñu xalifa bi wax xasee yëkkati kàddu rek lépp man waaye nag maa ngi tuub bu baax te jégaluwaat bu baax a baax kàddu yi waaw di nuyu ñëpp nag di jiital nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Modou Kara ñam ngi fi teew waaw di wax ne ñang baala moom dangaa baax rek dañuy sant baa nga ñu kii mais ñun moom duñ dara ci yëf yi ñun suñ say jaamaati rek lañ ndaxte li may tooñe bu si ñang mee rek naa ko pàkk bi ba mu gën a nëpp di gën a kii sa maama ko xàlli ba ñëpp toog tey kenn ku nekk sa ceeb di niin ngay teg di lekk ba suuf kon nag war nañ koo sant bu ëpp sëtam wootee ñu ànd ak moom bu doomam wootee ñu ànd ak moom bu ab taalibam wootee sax war nañoo ànd ak moom loolu rek laay wax chaque jour machine di ko tooñee kon nag ñun ñeng baal defuñu dara màggal gi wallahi asim jëlaguñ sax suñu engagement pour ànd ak yow muy dem billaahi ñaari fan yi nga gis sax ñu taxaw dana raw loolu wóor na sëñ Tuubaa dama la waxoon ko rek boo ko wootoon fii ba Mbàkke ba fii ba Dakar ay nit di la fekk di nga ànd ak yow tey lañ gën a taxawaat laxasawaat àndaat ak yow màggal gi boo ko woote waatoon suba ñu xëy taxawaat daggaat suñu liggéey daggaat suñu lépp àndaata ko yow ndax ñun amuñu leen sut amuñu leen gën ñun ñii kenn ku nekk am nga ci wasila kenn ku nekk am nga foo jokk nekk fa mais nag ñun amuñu leen sut amuñu leen gën ndax seen pàkku maam lañ nekk xetlu luñ benn yoon soxoolu luñ benn yoon taxawoo luñ dara barki Serigne Touba tey jii képp ku ci amoon problème ñag baala boo ko yëgee boo ko yëgul da nga jug taxaw ko yàgg jaww ak kan kon nag ñun amuñu leen lu gën a daal nga wootee ñu taxaw ànd ak yow te kàddu yi sax mënu maa wax barki Serigne Touba Mbacke mënu maa sax wax ndaxte gars yi ni ma leen wax korog bi dama ne leen wax dëgg yàlla yëf yi ni nga ko taxaw daa rafet lool te man li ma bëggoon ñoom ci la ma fekk si kàddu gi ma jël fii korog réunion wax ne nen kat su ma seen ñëpp leen jóg taxaw ànd liggéey bi ñu taxaw ko ñoom ñëpp dañ ko doxee ba mu baax taxaw ko kenn découragé wu ci kenn taxaw ne ma damaa sonn kenn taxaw dinaa nga bi affaire bi tasee ñun ñëpp fi nekkoon doon rancé gamaat bi doon rancé waat man laay doon defaraat ba mu baax xëyaat defaraat ba mu baax tey jii gamaat bi fi doon sax tey jii lañ jëloon programme sax pour ne gamaat bi tey nañ ko dindi feggal ko noonu barki Serigne Touba nga xam ne kon taal mi dawuñu defuñu dara man nag li ma bëggoon mooy comme ça affaire bi ñu aaki moo ko def ko suñu jëf bopp comme niñ taxawee suñu cant gi chaque at ñuy woote réunion di woote di dox di ci jëm ñu def ko màggal gi buñ bàyyi ba mu ne tey ginnaaw suba la màggal gi ñuy taxaw bëgg cee def boobaa dañ suuxee amaana sax du suuxee mais comme ça jàpp nañ ko mais boobaa niñ ko bëggee dëgg diñ ko mën a amee yëf yi nañ ci taxaw dox ci jëm ci waajal ko bu baax a baax xam nga tey ji màggal bu ne màggal gi des na at dana fekk ñun ñu pare bu baax comme ni ñu paree màggal Touba bis moo war a raw ci ñun màggal Touba nañ ko taxaw bu baax ubbi ab groupe waaw di ci waxtaan di sottante xalaat di xool di doxal bis bi waaw amaana tey lépp jeem na lépp baax na mais war naa gën a mën a tegawaat ci yoon war naa gën a mën a yaataat te loolu li koy def mooy ñun ñëpp ñu ànduwaat takkuwaat bokkuwaat bootuwaat ci ginnaaw sëñ bi lu mu bëgg ñu taxaw ci waaw maa ngi santaat baax a baax tey nag maa ngi jégul baax mënu maa wax ndax sama xol a féex ak gars yi ni ñu taxaw barke sëñ Touba daa ngeen jëf waaw mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëñ Kara ak magam yi ak sëñ Modou rakkam ak sëñ ñëw ni mii di door a egg si ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ziare yi ñu fi nekk ñëpp waaw di wax maanaam kontaan nañ trop ndax sëñ Kara li mu leen wax nii moo nekk ci moom waaw li mu leen wax nii moo nekk ci moom bis bi nañ koy waajal di ko bàyyi xel bu baax parce que sëñ Kara moom su ko neexoon maanaam li ma leen waxoon rek bu ko neexoon mën naa toog te teewul li mu bëgg li mu wax léegi rek suñu borom ñu ngi ko koy defal mais bëgg a dimbali nit ñi moo tax mu woote bis bi fii ànd ak ñun te maanaam lu gën a kii si loolu sax li mu wax rek nee na tamit ku am benn soxla nga ko yëgal waaw yéen ñëpp ku ci am soxla tamit maanaam mu ngi lu ndaw ak lu kii yëpp na ngeen fexe ba mu yëg ko te bis bi tamit nañ ko jàpp boo xamante ne nii teewul bu fi nekkee buñ ko gisee buñ ko gisul yëpp ndax moom li muy toog bëriwul
waaw buñ ko gisul na mel ni mi ngi fi waaw ñu jàpp bis bi bu baax a baax def liñ ci war a def lépp waaw ndax lu ñu def rek suñ bopp nañ ko defal comme ni mu ko waxee rek ndax bu ñu doon wax na heure goo xam ne nii man nii ngay gis nii di tax ma gën kaa jàpp avant muy commencé bis bi fii bii nii ñu ma nëbb danaa ñëw fii si soxna Moussa di waaye heure bu ma saan a dëpp dina jaar sama place bu yàggamtu dafay toog ñuy waxtaan lu yàgg bu xawee jàpp nag dina fa jàdd nuyu ma te bu ko neexoon mën naa romb place bi sax du ma ko gis mais loolu lépp ak yitteem la rek yitteem la daal ak bëgg nit waaw te maanaam ku am kóllëre la moom ak ay magam yëpp di ko tàmbalee sëñ Jiile sëñ Abo sëñ Xaadim sëñ Cheikhouna ñoom ñëpp maanaam ñooñu laa gën a jaxasoo mais saa yi daanaka si moom laa gën a féete daal parce que sama lépp la daal ku baax la famille la waaw te maanaam amul benn jafe-jafe nit di ko seet si wala dara mu bàyyi la ko wala dara noo man di mel ak koo man di doon boo diggee dina rasuwaar te loolu rek mooy àdduna waaw àdduna moom amul solo te moom ku baax la kilifa la te maanaam ku wàcce boppam la daal waaw sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko waaw te maanaam li ñuy wax daal maanaam liggéey bi daal lu si nit def rek sa bopp nga ko defal te man it maa ngi sant sama rakk yi yëpp parce que man maa leen mag fopp mais teewut maanaam maa ngi ñoom dañoo jaxasoo ñoom ñii ñëpp te ko suñu nekk jox na ma cër te bu leen neexoon tamit ñu doxalee neneen waaye ñu si bëri ku si nar a def dara su ma la waxee bàyyil nga bàyyi ñu si bëri waaw te ñoom ñëpp respecté nañ ma jox nañ ma cër moo tax maanaam man comme ça sëñ Kara li mu def rek loolu la ma jàngal quoi parce que man bu ma neexoon ñii du ma si ànd ak kenn ndax ñoom ñii ñëpp maa leen mag mais teewut fu ñu jëm ñooy ànd sama place duñ fa jóg man mii tamit fu ñuy fréquenté duñ fa jóg li ñuy def lu ne sama loxo ngi ci biir waaw baax nañ yaru nañ ñoom ñëpp daal kontaan nañ si ñoom bu baax sëñ bi daal li may bëgg daal maanaam mooy nga ñaanal leen ñoom ko si nekk tamit am xéewal goo xam ne daanaka bis bi bu ñëwee kenn nit doog mën na kaa def te xam naa am nañ yéene jooju daal waaw te maanaam bëgg nañ la kaa wax mais xam naa ne am na ñoo xam ne mënuñ la kaa wax daal nga ñaanal leen daal xéewal yi yokk fan bi gudd ñu ànd ak wér nga ñaanal soxna yi tamit ñoom ñëpp daal su ko defee daal liggéey fu ñu ko bëgg a yóbbu rek dinañ ko fa yóbbu asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokki jullit yi bokki lislaam yi ginnaaw bu sant yàlla julli ci yonent di ñaanal xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem xalifa général yëpp ginnaaw loolu kàddu gi ma yëkkati rek kàddu yi sant la ndax suñu borom dafa wax ni ku sant nit du ko sant kon moo waral ma yëkkati kàddu yi waaye nag muy kàddu yi mbégte kàddu yi cant yi nag maa ngi koy tàmbalee ci borom kër gii di Baye Cheikh ak soxna Mati Faye ñu ngi leen di sant bu baax buñ leen tuddee rek yóbbaale nañ ñëpp ndax bi ñu daggee yitte yëpp ñëw fii yaatal nañ gan ñi yaatal nañ mbokk yi fi ñëw yëpp am taxawaay yu rafet ci bis bi kon ñoom ñu ngi leen di sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di sant bu baax mbokki soxna yi yéen ñi nga xam ne yéen nekkoon ci wàññi te ñëpp xam ni aw waañ lu metti la tàngoor wi ci am ak yi ci aju yëpp ngeen muñ ko ànd ak ñun ci bis bi kon yéen it ñu ngi leen di sant bu baax bu ñu tuddee Khoudia ak Fandoy ak Soxna Muslim yóbbaale nañ ñëpp kon yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di sant tamit yéen ñi nga xam ne yéen fi teew di waa kuréelu Kennal Serigne Saliou yéen amel nañ leen ak cant boo xam ne lott nañ ci wax ndax da ko dalee ca màggalu daaw bi mu desee semaine lañ ñëwoon saafante ngeen wax leen ni leen fii la ñu màggalee bett leen waaye ngeen am ci taxawaay boo xam ne sedd na xol ñëpp ren it gis nañ seen taxawaay bi ngeen amee ci wàllu baas bi ci wàllu organisation bi ci wàllu dalal gan ñi ci lépp rek ngeen am ci taxawaay bu rafet boo xam ne sedd na xol sedd na sama xol lool moo tax lu mel nii bu jàllee dajaloo feeñal sama cofeel ci yéen
donte lott naa sax li may génne lott naa ci loolu li ma denc sama xol moo gopp waaye wan leen ne leen li ngeen ma defal gis naa ko yëg naa ko te gis naa taxawaay bi te rëy na ci man trop te damay ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo tax ngeen di def mu fayal leen boppam ndax moom rek moo am fay ginnaaw bu loolu jàllee nag ñu ngi sant sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni ndax suñu turandoo la di suñu xarit boole ci di jàmbaari Serigne Touba Xaadimu Rasuul nga xam ni ab liggéeyam ci lislaam ñëpp xam nañ liggéeyam tamit ci ndaw ñi ñëpp xam nañ te ku xool 1993 bi ñu dajale mbooloo yi bëri na ñoo xam ne ginnaaw bu ñu sànkuwul ci jëmmam ci lañ jaare moom it dañ koy cant boo xam ne dañ koy beral mu am nag fan yi ñu génn rek am liggéey boo xam ne woo na ma ci doon ma ko wax loolu it maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax ngeen jàpp ko te xam ne moom liggéeyam lépp sëñ Tuubaa la muy alxadimiya woo na ma ci bëgg ma am ci taxawaay boo xam ne dana rëy loolu te alxadimiya moom suñ ko waxee mooy almuridiya rek képp koo xam ne ab murid nga rek yaa ngi ci biir te jombul bu ñëwee Tuubaa mën naa yëkkati tànkam indi ko fi teg kon loolu moom yéen ñëpp maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax buñ demee ba àgg ci rek ñu am ci taxawaay boo xam ne dana ci dégg loolu leneen li ci toppaat nag mooy bis bi mënut a ñàkk ñu waxtaan ci ndax dañu bàyyi fépp ñëw fii waaye biñ ñëwee tamit seetaanu lañu ci wan ngeen ma ni ma li ngeen andi safoo nañ bëgg nañ ko tamit te neex na leen waaye mbir nag buy soog a ñëw ñu bëri duñ ko xam buñ demee ba ci biir nag danañ xam mbir mi li ñu jëriñ bis bi moom li ma ci wax man bëgguma ci lenn loo xam ne ci sama jëmmi bopp ci lay nekk loolu moom ma leen koy seeral li ma ci bëgg mooy waa koñ bi ak mbokki dëkkandoo yi ak mbokk yi nga xam ne ñi ngi dégg màggal gi ku fi ñëw xolam seet te loolu nag liggéeyal Serigne Touba gën koo féeti kaw ndax bis moom bu ñu xoolee li ñu ko dundalee ci baas dundalee ko ci bëccëg gi dundalee ko ci li xaw a kawe ci guddi gi lépp pour l'islam la ñi ma woo ñëpp dañoo wax ni bis bi de dafa diinee lool te ndax berne yi doy na baas bi taaru na waxtaane nañ fi yàlla ak yonent bi ak Sëñ Touba soññee nañ fi kon nag loolu suñ ko amee cib koñ yéen rek yéen a ma ci mën a jàppale waaye man li ma ci man mooy indil leen ko dugal ci sama loxo waaye nag la ci des yéen a ko mën a jàpp ndax màggal gi fi mu toll daaw toll fi ren ku gis xam ni jëfal Sëñ Touba rek a am solo ndax du am tànk ginnaaw tànk kanam lay am bis bi agsi na ren foo xam ne nit taxawal na bis fukki at te mënut a taxaw mu agsi fii kon man pas-pas laa ciy demee pas-pas bi ma ci demee rek comme li ma leen waxoon bu fi benn nit nekkoon su ma ci amoon milliard dinaa ko ci def waaye su ma ci yoroon dërëm tamit dinaa ko ci yemale ndax wutuñ ci puuk réew wutuñ ci dara maanaam ñi fiy ñëw na seen xol sedd rek mooñ ci tax a jóg ak liggéeyal suñu waajur yi ndax lu mën a am tamit ci bis bi ci la ko amewoon kon maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen takkatuwaat bàyyi xel bis bi bu baax a baax moo xam seen dërëm la wala seen milliard la wala seen junni la wala lu mu mën di doon ngeen bàyyi xel bis bi ni bu ñëwee kenn ku ci nekk war naa teral kenn te ci bis bi ci la ko war a mën a jaare organisé waat ko wutal ko bunt samp ci ay nit ñoo xam ne danañ ci dox danañ ci wax loolu maa ngi koy tàllal ci mbokki soxna yi di leen ko tàllal ci yéen ñëpp ngeen jàpp ko bu dëgër te xam ne man moom ma ko yàlla mi ma tim seere na ni ëppaliwu ma leen ci dara lu dul tur li ma ci am rek lu dul loolu ëppaliwu ma leen ci dara te bu ngeen xoolee xam ni noonu laa ci doxee génn làmbu ma lijjantiwu ma xoolu ma bañ naa bi nag bi ñëwee Pape Seyni laa fi bàyyi dem kër gi ndax jàpp naa ni lépp lu ma ci war a taxawee rek kenn ku mu doon ci yéen ñii war na ko mën a taxawee bam jaar yoon ak lu mu ci mën doon ba ci berne yeeg li ci aju lépp bis bi nag dana àgg foo xam ne dana jaaxal ñu bëri waaye nag balaa muy àgg foofu yéen ñi ko tàmbali da ngeen di fexe ba téye ko ci seen loxo mu bañ leen rëcc ngeen téye ko yóbbu ko foo xam ne bu ëllëgee ñun ñëpp danañ xam ni bis bi kat yéen a ko yóbbu foofu ndax maa ngi ci waxtaan ak Talla démb bi fi ñëwee ma ne ko bis bi de li ma ci man maa ngi ciy góorgóorlu te it lu ñu fi gën di fekk dañuy ñaan yàlla lu ñu ci def yokk andi nit ñi nag ak tàmbalee ci wàllu berne loolu kat yàlla man loo na ma ko dinaa ko def
te ku xool cérémonie bi xam ni mbooleem ñi ma woo ñëpp wuy si nañu nit ñëpp ñëw nañ léegi nag lu jëm ci mu war a fanaan man loolu dama ni loolu ci yéen ci lay nekk ndax kat nit kat bu defee li mu war a def woo ay nit ñu ñëw taxaw cérémonie am na ay jàngkat yoo xam ne tey ku ma ci woon muy Sédio Mbaye muy Xarim Kebe muy Xarim Gueye ñooñu ñëpp xam naa ni mën naa leen andi ci bis bi waaye loolu doo leen doo fa mën a yóbbu tant que yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee ci koñ bi nekku leen benn mobilisation bu mag boo xam ne buñ napp woon buñ ñëwee dana leen fekk ndax kat ay nit mënu leen andi ci cérémonie bi indiwaat leen ci guddi gi loolu mënu nekk yéen ñi nga xam ne yéen a fi dëkkee nag yéen a war a mën a dox ci loola taxawal ci lu bëri ba nga xam ni bis bi seen bis ci lay doon lépp lu ngeen ci soxla teñ mën ko ñun ñu mën caa taxaw kon maa ngi ñaan ci li nga xam daal bëgg nañ ngeen am ci taxawaay boobu bu dëgër te xam ne nag àdduna bépp ñi ngi taxaw di leen seetaan ndax màggalu ren gi dafa mel ni kër ñeen képp fii rek moo amoon màggal ku dem ci penc bi ñëw foofu benn baat bi rek lañ may wax màggalu Sëñ Karaaj waaye xam naa ni duma ci dara lépp yéen kon lu ngeen gën a takkatuwaat gën a jàppaat bis bi def leen ko bëgg naa ñu ubbil ko ab groupe bëgg naa tamit ñu jàppal ko bis la 5 bu nekk ndax semaine bu ne la ma taal doon wax ma ne ko loolu du mën a nekk ndax yitte yi daa bëri te yi ngeen war a taxawal ak fi ngeen bokk ak li ngeen war ci seen kër sëriñ si dafa bëri waaye su ma sañoon la 5 bu ne kenn aayu ndax buñ doon xool fukki weer lay doon ak ñaar kon loolu fukki nit ak ñaar ñoo koy jël ñu mën koo taxawal chaque le 5 kenn ku ci nekk lu mu am def ko ci ngeen tànn koo xam ne Pape Seye yow maa nga koy sas li xeetoo li nga xam ne moo am fii loolu yow jox naa la ci ndigal ndax yow fii nga dëkk te bu ñu woote yow yaay taxawal lépp kon lépp loo xam ne taxawal nañ ko ci moo xam mu jëm ci carte barkeelu wala mu jëm ci lu ñuy soññee wala mu jëm ci lu ñuy joxe loolu lépp na ñëw ci yow nga dajale ko téew man jël sax may xam lu ci nekk waaye ngeen feeñal ci seen yéene defal ko sëñ Modou Fadima rek loolu laa ci wut comme la ma wax ñoom Abdou ñi sama taalibe bopp moom rek laa leen di wax man bëgguma sax ku yëkkati xaalis di ma ko jéppal waaye lu mel ni bu amee bu ñu ko ci jëfee rek mel na ni maanaam jëf na ko ndax man lii sama yéene mooy nit ñi la waaye bu dee ci sama jëm bopp nag la ma suñu borom warlu moom loolu mi ngi ma koy jox maa ngi koy am waaye nag ab taxawaay ci nit ñi bëgg naa ko torop ba nit ku fi ñëw ku ne rek jëf njëwam man wóowu ma leen ci loo xam ne sama mbirum bopp la wóowu ma leen ndax nit sax dana bëgg yeeslu ci man sëñ Mourou mi ci laa ko yebal man ndax dafa am faneen foo xam ne fi laa nekk ci ay liggéey kon li ma leen di woo l'islam la lu baax la te andil na ñeen ko te yéen ko moom te bëgg naa képp kum ci doon ci yéen rek mu jàpp bis bi góorgóorlu ci baax te xam ni moo war a dalal gan ñi moo leen war a jox li mu leen di jox Abdou mii su ko defee yow Abdou li nga xam ne ñoo bokk ci assemblée jannat ñoo yow yaa féetee ñoom lépp loo xam ne luñ fay laaj la wala lu ñu fay def loolu moom mi ngi sa loxo yow yaa fay soññee yaa fay def dara ndax ñooñu say bokk taalibe lay waaye yéen ñi nga xam ne yàlla dafa doon ñëw dëkkandoo ñu andi leen bi bëgg naa ngeen jàppal ko la 5 bu ne kenn daje ko su ma fi fekkee ak bu ma fekkul lépp bëgg naa di ci teew ndax it loo gis lu ne organisation képp ku la mën a doon waaye du waxi kese du timit bàyyi ba mu des semaine wala mu bàyyi juróom fan nit ñi bëgg a dajaloo ak nangam loolu mënul nekk te lii bu ñu ko taxawalee waxuma la sax bis bi waaye mën naa dem ba yéen ñi fi nekk nii ñëpp nit dana ci am soxla yoo xam ne maanaam mën na koo jëfandikoo ci bis bi ndax expérience bi ak xam-xam bi ak fa mu bëgg mu àgg fa man xam naa te it du ma leen ci bàyyi lépp loo xam ne war na ci rek man dinaa ci nekk waaye dama bëgg mu nekk loo xam ne social buy taxaw la ci loo xam ne dana jëriñ ñëpp mais pas man mu may jëriñ ndax man yaakaar naa bis bi moo ci gën tuuti te bis bi bu ñëwee liñ ci war a def lépp def na kon loolu maa ngi leen ci woo bu baax a baax bëgg nga 5 bu ne kenn ayab ñu di ko fekk jërul ñu ci def lenn lu dul maanaam ndox ak café ñu laaj liñ ci laaj mbokk soxna yi ak mbokk tuur yi ñëpp mu doon bis boo xam ne bu ñëwatee màggal gi dana woyof ci suñ côté ñun ñëpp dana woyof ko rek ndax it mel nu man képp mënumaa taxawee bis bi lu ma ci am nag dinaa ko ci def waaye bu ngeen ci jàppee dana gën a yóbbu fu sori da ngeen dem ba di ngeen ci bëgg lépp ngeen am ko kon maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ni kontaan naa ci yéen lool bégg naa ci yéen trop gis naa nag cofeel gi ngeen ma jàppee ndax woote leen yéen yi ñëpp kenn amu ci jot te kenn ku ci nekk am na loo ko ci wax
kon nii ngeen takkatoo nii su ma wootee ngeen ñëw wuy si ma bu leen jàpp ne gisuma bu leen jàpp ne tamit réew ci man waaye maa ngi leen di ñaan képp koo xam ne am na ci benn yitte bu man di doon naa ko yëg ba ci seen bis yi ngeen di taxawal fii yëpp yu mu ci man doon naa ko yëg soo ko defee bu soobee suñu borom dinañ ci ànd comme ni ngeen di ànd ak ñoom ndax loolu rek la affaire yi moom mbir yi moom kóllëre képp la kóllëre képp ñu ngeen ñu yëgee leen noonu ñu fas yéene ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa di leen wax ne nag man lu liggéeyal l'islam ak Sëriñ Tuubaa taxumaa jug ci àdduna ñaar yooyu képp moo ma tax a jug ci àdduna muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal l'islam ak fas yéene teg sama tànk bii ci ihdina siraatal mustaqiim yéen ñi nga xam ni yéen a jébbalu sama jëm wax naa leen bu ngeen demee ba noppee gis lu leen doy ci man ngeen dem feneen waaye man li fekk maa ngi ci àdduna li ma leen di woo njariñul lislaam ci lay doon njariñul nit ñi ci lay doon ndax man su ma xëyee suba rek bala maa génn sama buntu nekk li may def ci ay social kenn mënu la am nu toll loolu ñëpp xam nañ te bit si bi ma ko war a defee amaana yoraguma ko waaye ragaluma ko ndax damay jàpp ni nit bu suuree ku xiif ku ne moo ko war a taxaw loolu nag jataay bii rek ci la ndax ñi fi ñëw ñëpp gis nga leen kon maa ngi ñaan ngeen takkatuwaat jàpp ko ba déwén buy ñëw danañ xam ni mbooloo mi taxaw nañ ci bu wér a wér sama xol sedd na lool asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh bismillahi fii nii ak daala yàllaaw sawi baqa abi bi fiika yàllaaw